xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD dañ koy door rek ci mbirum tiktokers bii di Imane Traoré ak ñi mu àndal procureur bii di Saliou Dicko nag daan nañ tijji ab information judiciaire mbir mi kon mi ngi gën a compliqué lool ngir tiktokers bii di Imane Traoré ak 4 alcoolitam yi nga xam ne ñoom la àndaloon ñoo leen di arrêté ci ab affaire de drogue dure dans la nuit de samedi dernier par les policiers du commissariat d'arrondissement de Yeumbeul Comico ci commandement bu commissaire Ousmane Diop. bu ñu sukkandikoo ci source yu semaine nag procureur bi di Saliou Dicko nekk chef de parquet bu Pikine Guédiawaye daan nañ sollicité l'ouverture d'une information judiciaire boo xam ne nag daal moom mii daan nañ kii tamit lu ñu wax le mandat de dépôt contre les 5 suspects Imane Traoré ak ñi nga xam ne ñoom la àndaloon ba tey ci loolu yi nag daal daan nañuy def d'objet d'un deuxième retour de parquet ce mercredi bu fekkee nag changement du programme amul nag daal ñoom dinañ leen envoyé prison jeudi bi maanaam jeudi di tey par le juge d'instruction bi nga xam ne kon moom moo yor boobu lépp dossier ngir fàttali nag daal samedi le 21 février 2026 bi 6 heures jotee les éléments de la brigade de recherche de police de Comico ñoom ñi nag daal ci am mission boo xam daan nañ koy amaloon ba war a am retour ci cité UVS Niang daan nañu fay nag daal conduit au commissariat 5 individus pour détention et trafic de crack ci loolu nag daal opération bi ñu ngi koy amal nag ginnaaw exploitation ci ab renseignement boo xam ne daan nañ koy amoon muy xamle ab réseau boo xam ne kon réseau bu actif la boo xam ne moom mii dafa nekk ci secteur ci boobu lépp secteur 3 mises en cause yi nag daal ñu daal leen di jàpp en flagrant délit ñuy consommer li nga xam ne moo di drogue ci ab appartement boo xam ne nag daal ma nga nekk ca cité boobee Fatima Traoré di Imane Traoré daal ci bokk juddu ci atum 2005 ca Daara Jolof daal tiktokeuse ak ki nga xam moo di Jeeba Sow juddu ci atum 2004 ci Yeumbeul di ab coiffeuse ak Pape Diouf né en 2004 à Yeumbeul di ab conducteur de cek-cek ñoom ñi ñëpp ko ñoo dëkk ci cité UVS Niang wala ci cité UVS Niang ñoom ñi nag daal kon les nommé Arva Diouf né en 2006 à Guédiawaye sans profession domicilié à Kounoune et Ismaïla Ba né en 2005 à Dakar étudiant domicilié à Golf Sud ñoom ñi kon nag daal ginnaaw ba lañ leen daal di teg loxo ñoom ñi nag daal daan nañu reconnaître kon li nga xam moom lañ leen di toppee daal di désigné ki nga xam ne nag moo di Pape Diouf ni moom mii mooy seen fournisseur de drogue moom mii nag daal daan nañ koy interpellé ci station de Yeumbeul ci motoom bi nga xam ne ab scooter liberté la collaboration bi nga xam ne daal daan na koy am ak les enquêteurs daan nañ tax daal di interpellé ab 5e individu daal koy jàpp nag en flagrant délit de livraison de drogue il avait par devers lui 2 pierres de crack et 6 téléphones portables fu yi nga xam ne daan nañ koy def lieu daan tax na kon daal mise en cause et des mises en cause a permis le caissier des 2 pierres de crack présent au total 8,6 grammes de matériel de conditionnement comprenant 3 sachets en plastique du papier aluminium di 9 téléphones portables et 2 scooters kon loolu lañu daal na woon ak ci ñoom Thiès police daan nay def éruption ginnaaw bi nga xamee nag daal daan nay arrêté am moto Jakarta transformé fumoir de yamba et interpellé un suspect de 19 ans fa ñu ko ñuy wax seen ndaw 19 ans di conducteur de moto moom mii nag daal di conducteur de moto Jakarta daan nay taxaw kon mercredi devant le tribunal des flagrants délits des flagrants délits du tribunal de grande instance de Thiès pour nag détention ak usage ci li nga xam ne nag moo di wàllum chanvre indien moom mi dañ ko interpellé woon ci ab arrêt bu moto Jakarta ginnaaw bi nga xam ne nag daal ma nga nekk ca quartier Jaxaaw loolu yi nag daal ginnaaw ay renseignements yoo xam daan na leen ko signalé que ni foofee daan na nekk ab point boo xam ni dañ fay consommé li nga xam ne moo di yàmba sur place force de l'ordre yi nag daal daan nañu ñëw fekk fa ay jeunes yu bëree bëri ñu yor ay moto nekk nag di tox li nga xam ne moo di yàmba ginnaaw bi nga xam ne nag daal daan nañ leen di gis xale yooyee dañoo daw waaye ki nga xam moo di seen ndaw nag daal moom lañ jàpp daal koy placé li ñuy wax sous mandat de dépôt ginnaaw ba kon moom seen ndaw mi lañ ko daal di téye largué par sa copine leader bi di Bombaas nag daal daan nay vengé wu ci am manière bu doy waar lool maanaam manière boo xam nag daal du ñu faral di ko gis lu bëree bëri ginnaaw bi ko copine am bàyyee moom leader bii nag daal kon ci manière bu doy waar lool ci la daal di vengé woo moom mi nga xam ni moo di Bombaas Alioune Ndiaye lañ koy wax muy ab ancien lutteur ñu gën koo xam ci surnom bii di Bombaas moom mi nag daal mardi 24 février 2026 daan nay taxaw kon ci kanamu chambre criminelle de Dakar moom mi ma nga dëkk ci HLM Grand Yoff ñu ngi koy toppee nag daal li nga xam ni moo di aux côtés de son voisin Habibou Diagne pour des faits initialement qualifiés de tentative de meurtre avant d'être requalifiés en coup et blessure volontaire avec préméditation parquet bi ci boppam nag daal daan nay sàkk ñor koy tëj kon ñeenti ati kaso yoo xam ni daf koy daal di tëdd contre ki nga xam ni moo di Alioune Ndiaye ak 2 ans ferme contre ki nga xam ne daal moo di ko accusé bi ak ki nga xam ni moo di ko accusé bii nag daal ngir complicité la délibéré est attendu le 24 mars 2026 bu ñu sukkandikoo ci éléments yi nag daal dossier nag daal ñi ngi évoqué ab audience boo xam ne nag daal mbir yi mi ngi xew ci 6 août 2020 ci fin journée entre 18h et 19h bu ñu sukkandikoo ci àtte bi nag daal Alioune Ndiaye ci boppam
dafa sollicité woon ki nga xam ne nag daal moo di voisin boobu di Habibou Diagne ngir mu daal di koy jàppale mu daal di mën a récupérer ab téléphone portable boo xam ne daal moom moo ko daal di mayoon ki nga xam ne moo di Guélam Khady Baro bi nga xam ne ñoom ñaar ñi dañoo bàyyante woon. Peu après avoir reçu l'appareil, les deux hommes auraient ensuite poursuivi la jeune femme dans la rue avant qu'elle ne trouve refuge dans l'atelier de couture de Ndiawar Boy. ci loolu nag daal bu ñu sukkandikoo ci déclaration bi nga xam ne nag daal conseiller bi daan na koy def ci procédure bi Alioune Ndiaye ci boppam nag daal moom moo ko daal di dóor ñeenti li nga xam ne moo di ciseau victime bi ci fi nga xam nag moo di intérieur boobu lépp salon Khady Baro ci boppam nag daal fa la daal di effondré daal di daanu ginnaaw agression boobee nag daal moom couturier bi ci boppam nag moom daal di intervenir ngir daal di s'interposer aurait réussi à retenir Habibou Diagne pendant que l'ancien lutteur prenait la fuite. Les deux hommes ont par la suite été interpellés mu nekk nag mbir moo xam ni mbir la mu doy waar lool. dañuy jógee ci loolu jàll ci beneen xibaar l'école de lutte Balla Gaye moom mi nag daal mën naa am beneen tournant majeur avec le départ annoncé de sa figure emblématique Balla Gaye 2 bu ñu sukkandikoo ci information yi nga xam nag journaliste bi di Bécaye Mbaye daan na koy xamle mooy xamle nag daal le Lion de Guédiawaye ci boppam dafa envisager ngir nag daal di quitter l'entité fondée par son père pour créer sa propre académie de lutte ngir nag daal di mën a terminer sa carrière dans un cadre indépendant. Balla Gaye 2 ci boppam kon dina quitter école de lutte Balla Gaye daal di créer nag propre académie moom loolu nag daal nekk loo xam ni avant combat lay doon contre Franc mu nekk nag information boo xam nag daal nee na daal na koy am ginnaaw bi nga xam ne nag daal moom communicateur traditionnel bi daal nay xam ne lu nouvelle ci Lutte TV formé au sein de l'école de lutte Balla Gaye moom Omar Sakho mi nag daal dinaa ko Balla Gaye 2 daan nay bâti l'essentiel de sa carrière sous l'encadrement de son père Balla Gaye 1 fondateur de cette structure moom mi nag daal daan nay kon jàll échelon yëpp nag daal de l'arène jusqu'à décrocher le titre de roi des arènes trophée ANPS et celui d'empereur des arènes entre autres distinctions moom mi nag daal kon daal di def ab carrière bu am solo lool moom Balla Gaye 2 mi nag daal doon na kon jouer ab rôle central ci li nga xam moo transmission des valeurs et dans l'encadrement des jeunes lutteurs waaye nag daal ba tey moom mi kon certaines sources nag daal yu wax ay tensions internes dafa am ak ay rivalités yoo xam nag daal am na ci diggante ay lutteurs ainsi que des problèmes de confiance entre le staff technique et certains membres de l'écurie loolu nag daal kon moo di fragiliser cohésion bi nga xam ne kon nag daal doon na am ci li nga xam ni moo di groupe bi loolu bokk kon ci la tax moom mbër mi nag daal mu daal di jël dogalu kon daa di dakkal wala sax daa di dem kon ci daa di taxawal li nga xam ne kon moo di ab écrit boppam. Dans une publication sur ses réseaux sociaux artiste bi di Pa Omar Diop ñu naan ko Pod moom mi daan na annoncé nag génn àdduna papaam El Hadji Thierno Diop mun nag daal maa ñàkk naa ki nga xam ne sama héros la ki nga xam ne moom moo def ci man ay valeur jom ak dignité waaye nag daal di moom mi dem na nag ci ab crise cardiaque loolu la artiste bi ci boppam daal di bind moom mi nga xam ni moo di Pape Omar Diop di Pod loolu kon laa amal ci ab publication. VIH et l'homosexualité ce que révèle l'affaire Pape Cheikh Diallo ci ab entretien boo xam daan na ko accordé l'Observateur moom psychologue clinicien bi di Serigne Mor Mbaye daan nay dresse ab diagnostic alarmant du climat social au Sénégal marqué selon lui par une montée de la violence des tensions morales et des débats sensibles autour de l'homosexualité, du VIH et de la pédophilie notamment avec l'affaire Pape Cheikh Diallo moom spécialiste bi nag daal daan nay rejoindre position premier ministre Ousmane Sonko bi nag daal mi naqarlu li nga xam ne nag daal mooy ñi ngi divulguer initiative bu gérologique yi nga xam ne nag daal yenn ci ay nit dañ koo daal di am wala sax daal virus bi dañoo daal di am virus bi nga xam ne moo di sida mu daal jàpp nag daal déballage médiatique boobee loolu lu contre-productif la waaye nag daal muy jàpp nag daal li nga xam ne dañ koy assister jamono jii nag daal dañuy yóbbu ci ab climat boo xam ne climat bu doy waar la lool boo xam ne daal dafay indi ay violence yu bëree bëri ndax ñi nga xam ne nag daal ñoo di ful bi dañuy réclamer li ñuy wax violence mën nag daal suñu conscience ci boppam tamit dañuy réclamer la justice au nom de ceux qui ont été contaminés à leur insu suñu conscience aussi moom mooy réclamer à la justice au nom de ceux qui ont été contaminés à leur insu mais mu ni nag daal bu fekkee dañoo bëgg atteindre suñu ay objectif de justice maanaam nag dañoo war a comprendre que ni plus on crée ce climat d'angoisse moins on arrive à nos fins loolu nag daal la xam ne mu daal di kon il faut ñu daal di bàyyi yi nga xam ne kon moo di justice ak experts yi ci boppam ñu daal di def seen liggéey di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi activer cloche de notification bi te aimé vidéo bi ngir dara bañ leen raw jërë ngeen jëf